alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen balu aq di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di shahru rajab bokk ci weer yi suñu boroom tànn màggal leen nu war cee gën a góorgóorlu ci suñuy jaamu yàlla, waaye di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii di yowmul jumaa. di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar yépp, di ko ñaan mu nangul ci suñu jaamu yàlla yépp, di ko ñaan moom subhanahu wa taala ci ak mbaaxam mu yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, yokk ak wér ba mu àggale ay naalam ak yéeneem ci lu baax lépp. ñu nekk ci weer woo xam ne nag saa bu ñu ci yegsee jullit yépp seen xel dina nekk ci xew-xew bu màgg muy al isra wal mi'raj, muy kaawteef googu nga xam ne suñu boroom daf ko wane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu doon kaawteef goo xam ne bokk na ci liy dëgëral pas-pasub jullit, ndax jullit dafa war a gëm kàttanul suñu boroom, kàttan goo xam ne amul dayo. yàlla subhanahu wa taala feddli na ay yooni yoon ci alquraanul karim ne moom dara tëwu ko, inna allaha ala kulli shay'in qadir. ñëw na ci alquraan ay yoon yoon. bu ñu seetloo li nga xam ne suñu boroom feddli na ko kàttanam googu nga xam ne amul lenn lu ko tënk, bari na lool. am nañu koy lim mën na fanweer ak lu topp yoo xam ne suñu boroom mi ngi tudd kàttanam googu nga xam ne amul ab dayo. ci kàttanam googu nag ci la baaxe yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xew-xew bii di rañaan mi nga xam ne rañaane na ko jële ko makkatal mukarrama yóbbu ko baytul maqdis ci genn guddi, yéege ko ba ca péyam bu kawe ba, déy ko fa lam ko fay déy, wan ko fa lam ko fay wan. loolee nag di xew-xew bu rëy boo xam ne jullit yépp dañ ko war a gëm, ndax dafa bokk ci kaawteefi suñu boroom subhanahu wa taala yi nga xam ne da koo jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax nu di ko fàttaliku waxtu wu nekk, waaye it bu murit yépp bu jullit yépp maasee bokk xew-xew boobu, waaye weer wi it ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am ci geneen jagle, mooy feeñuk Cheikh Muhammad Fadil radiyallahu taala anhu ci weer wii ci bis boobu. kon moo tax ñu bëgg a dellu si rekk ci xew-xew boobu, fàttalente ci néew a néew, ndax lu yaatu la, waaye nag dañ ciy fàttalente rek ndax bis yu néewatee ñu yegg si ci xew-xew boobu. muy suñ boroom subhanahu wa taala moom ci boppam moo nettalil boppam xew-xew bi
ci rañaan mim ko rañaane jële ko Makka yóbbu ko baytil maqdis waaye moo junj it yéegal gim ko yéegal ba ca péyam bu sell ba. suñu boroom dafa wax ne subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. suñu boroom kon moo tànn barab yu sell yooyu jële yonent bi Màkka ci genn guddi muy diggante boo xam ne ca jamono booba doxob dañuy wax ne ñaari weer daana ko mat léeg-léeg lu yàgg la daan doon. yóbbu ko baytul maqdis ba mu fa demee xam nañ ne mooy barabu yonente yi alayhim salawatullahi wa salaamu. suñ boroom teral ko fa mu jiite fa yonente yi julli ñaari rakka suñu boroom doog koo yéege. loola mi ngi koy junj ci suratu najmi wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa iz yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaaxa albasaru wa ma taxa laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra. kon suñu boroom subhanahu wa taala moom moo baaxe yonent bi alayhi salatu wassalaam yéege ko muy romb asamaan yi. ñu demee ci ni ñu koy nettalee asamaan ju nekk ba mu fa yéegee am na yonent bu mu fa giseel ak lu mu fa gis ba mu àgg fa suñu boroom subhanahu wa taala ba fa jibril mën a yem suñu boroom àggale ko fa nga xam ne kenn mosu fa àgg mu wan ko fa ay kaawteef yoo xam ne mosu ko wan kenn waaye jox ko fa loo xam ne lu màgg la. bokk na ci lam ko fa jox mooy li nga xam ne ponk la ci diiney lislaam mooy julli juróom nga xam ne juróom fukki julli la woon waaye Seydina Musa alayhi salaam moo doon laabire yonent bi ne ko mu di ko wàññilu ba mu des juróom waaye suñu borom ci ak mbaaxam juróom yooyee mu def ko muy bu ci nekk di tolloog fukk yor darajey fukk bu ko defee dañuy daal di am yoolu juróom fukk yooye nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala njëkkoon a santaane. loole nag di xew-xew boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci ay mbindam yittewoo na ko lool. ba demee ci jazbul qulub indi na ko ci indin woo xam ne wu yaatu la. bokk na ca lam ca wax salli ala saarin sama fawqal buraaqili sama muhammadin wa karima bi xizbihi wa sallimi qad baata yaxriqu tibaaq fi lleyli qaasida wifaaq walanbiyaau bittifaaq laaqawhu bitakarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azzamu li qadrihi almuxtarami. kon ni ko suñu boroom rañaane ba mu yóbbu ko baytul maqdis ak na ko yonente yi teeral ko ñoom ñëpp warmaal ko suñu boroom jiital ko ñoom ñëpp ñu jiital ko màggal dayo bi nga xam ne moom la ko yàlla jox. ba mu fa jógee mu fàddu moo tax mu wax ne fa gaaba anhum wartaqa fawqa alburaaqi li liqaa xabibihi waxtaraqa xujbal ilahi almunimi thumma li daarihin thana wa qad xawaa kulla muna minhu wa azabal ana wa jalibaati niqami. kon ci guddi googu la yéeg fàddu ànd ak soppeem ba ñu wuññil ko kiiraay yi asamaan yépp ba mu àgg ci boroomam wëlbatikuwaat dellusiwaat ci këram suñ boroom jox ko fa ay xéewal yu yaatoo yaatu waaye nag coono bu mu nekkoon ak naqar yim dund suñu boroom teggil ko lépp ci xew-xew boobu. ndax xam nañ ne lu jiitu xew-xew boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dund na ay jafe-jafe yu metti ndax xam nañ ne yéefari màkka yi sonaloon nañ lool
yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi gëmoon yàlla daan leen mettital daan dogook ñoom daan di leen teg lu nekk di leen bunduxatal di leen xatal di leen lor mboolem xeeti lor yi waaye loola amoon na lu ko woyefal ndax Abu Taalib mi nga xam ne baayam bu ndaw la daana ko taxawu te boroom daraja la woon ci Xuraysh wegoon nañ ko lool ba tax na fenn fi daawuñ fa àgg waaye it soxnaam si nga xam ne saa buñ ko mosaa teg ay nattu bu ñëwee mu defal ko daan ko dimbali ci alalam ak ci léppam muy sayyidatuna Xadija ñoom ñëpp ñoom ñaar suñu boroom da leen a jël ci diggante boo xam ne bu sorewut la yonent bi xatoon lool ak jullit yi xam nañ ni ci la demee woon Taayif xew-xew Taayif boobu nga xam ne jàppoon na ne bu demee dinañ ko fat yiir ko waaye ba mu demee nañ ko gàttandoo goo xam ne àndut ak i teggin waaye àndut ak warma waaye gàttandu goo xam ne metti na lool ci koo xam ne daa jóg ngir ku ko fat ku ko làq yemuñu ca ñu yónnee ay ndaw ca waa Quraysh di leen wax ne yonent bi dafay ñëwoon di làqatu si waaye ba mu yegsee nañ ko teertoo rek boole kook ay goneek ñoo xam ne daanaka seen xel matut ñu di ko sànni ay doj ba ay tànkam di nàcc mu doon loo xam ne lu tiis la woon ba ñaan gu nga xam ne ñu bari ci boroom xam-xami xadiis yi saxal nañ ko muy ba muy ñaan suñu boroom ñaan gu daw yaram allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas arhamar rahimin anta arhamur rahimin ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri in lam takun xadbaana alayya fala ubali xayra anna aafiyataka aw sauli muy ñaan gu daw yaram gu yërëmtalu nga xam ne day jàmbat suñu boroom subhanahu wa taala néew gi nga xam ne néew na ko doole waaye ñàkk gi nga xam ne ñàkk na ko ay pexe ak doyadi gi nga xam ne doyadi na ko ci nit ñi ba ñu di ko sànni ay doj di ko topp ci ginnaawam di ko ñaawal waaye muy wax ak suñu boroom xam ne moom mooy boroom yërmande di ko wan ne ko nag waaye boo ma merewul rek li may daj lépp duma ko yëg waaye nag sa jàmm moo gën a yaatu ci man kon muy diggante bu metti bu xat ci diggante boobu kon nga xam ne dañ koy tudde sax amul xuzn muy atum njàqare ma ndax at la moo xam ne mu tiis la woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu tiis la woon ci jullit yépp waaye nag suñu boroom it da ko doon waajal rek waajtaay woo xam ne wan na ko ci al isra wal mi'raj daraja ji nga xam ne jox na ko ko ak cër bi nga xam ne am na ko ba tax fàtteloo na ko coono yi nga xam ne sonnoon na ko kon xew-xew boobu defal la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye wan jullit yi it ne suñ boroom mi ngi ànd ak ñoom waaye nattu la it ci pas-pas yi ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ne xam na ne xew-xew boobu ku mu fekkutoon sa pas-pas dëgër mën nga caa sikki sàkka ndax luñ miinutoon diggante boo xam ne buñ ko daan dox day yàgg lool yonent bi yeewu ne wax ne dem naa jóge naa Màkka dem baytul maqdis suma boroom yóbbu ma yéege ma ba fa moom loola nattu pas-pasib jullit ñi nga xam ne ñoo war a ànd ak yonent bi ci liggéey bu rëy boobu mu doon liggéey ak gàddaay gi nga xam ne waroon nañ ko gàddaay jóge Màkka jëm Madina ndax taxawal diine ca Madina bàyyi sa njaboot bàyyi sa am bàyyi sa lépp gàddaay ngir yàlla ku sa pas-pas dëgërul boo ca bokkee it la mu laaj doo ko jooxe mu mel ne isra wal mi'raj suñu boroom da ci doon nattu ngir seppi ñi nga xam ne ngir xam ñi nga xam ne seen pas-pas amul benn déng-déng bu ci nekk ci gëm yonent bi ne lépp lu mu wax rek dëgg la lépp lu mu wax rek
suñu boroom a ko wax subhanahu wa taala ndax wax nañ ne sayidna abubakar bi nga xam ne dafa dëggaloon yonente bi ba ñu tuddoon ko as-siddiq ba ko bañ ko waxee ne ko sa mbokk mi day waxati na bam laajee ñu wax ko ne ko moom day nee na reñaane nañ ko màkk yóbbu ko baytul maqdis ci genn guddi mu ne bu dee moo ko wax rek dëgg la xam ne gëm-gëm boobu moo wane ak pas-pas boobu moo ne day wane dëgër koo xam ne dëgër na ko ci diineem dëgër gum dëgër ci pas-pasam waaye li ñuy gisee ci xew-xew bu màgg boobu it mooy lislaam nekk gim nekk diine ju yàlla tànn yàlla moo tànn lislaam jiital ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk ki mujj ci yonente yi alayhimu salaam waaye nekk koo xam ne darajaam moo gën a kawe ci yonente yi alayhimu salaam ndax jiital gi nga xam ne yàlla jiital na ko ci yonente yi loolu ab junj la buy wane ne kon yonente bi kat ci àdduna bépp lañ ko yónni kon wooteem bi dafa matal ni ko alquran waxe ne ko ci àdduna bépp yërmande nga ci àdduna bépp yërmande nga ci doomu aadama yépp yónni gi ma la yónni yërmande la ci àdduna bépp kon xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk xeet wi yàlla tànn ngir ñu war a taxawee diine li des ci jamono wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida kon loolu li muy wane rek mooy lislaam mooy kàddug yàlla gu mujj mooy risala bi nga xam ne moom la yàlla yónni ci mbooleem doomu aadama ndax mbooleem yónent bu mos a ñëw suñ boroom benn dalaa yónni ci aw xeet wala mu yónni la ci jamono joo xam ne ba jamono ju weesoo dafa indiwaat beneen yónent waaye muhammad alayhi salaatu wassalaam nekk ki mujj ci yónent yi li ko yàlla yónni nekk lu man suuxal mbooleem la ko jiitu woon làmboo ko téeréem bi nekk téere bi nga xam ne moo ëmb téere yi ko jiitu woon yépp muy alquranul karim waaye xew-xew bii kat gisewaale nañ ci màggug lii di julli nga xam ne mooy ponk ginnaaw shahada ginnaaw seede ginnaaw gëm gi nit kiy gëm suñu borom subhanahu wa taala seede ne yonente bi alayhi salatu wasalaam yàllaa ko yónni julli mooy ponk bi gën a màgg nga xam ne ndigal yi yàlla jox yonente bi alayhi salaam ci xeeti jaamu yàlla yépp dafa yabal jibril ñëw indil ko yonente bi alayhi salatu wasalaam waaye julli moom daf ko woo ba fa moom mu joxal ko boppam loola kon day wane solo si nga xam ne julli am na ko ak ni nga xam ne màgge na ko ci biir lislaam te loola yonent bi ci boppam firndeel na ko ci barab yu baree bari fuñ ko laaje lan mooy jëf jan jëf moo gën ci jëf yi dana bokk ci la muy tudd mooy julli xadis ibn mas'ud abdullah ibn mas'ud radiallahu anhu nee na man maa laaj yonent bi alayhi salatu wassalaam ne ko ban ci jëf yi moo gën ayyul amali afdalu yonent bi daat koy tontu ne ko julli ci waxtoom assalaatu li waqtiha ma ne ko ak lan mu ne birrul walidayni topp sa ñaari waajur ma ne ko ak lan mu ne ma al jihaadu fi sabilillah mooy jihaad ci yoon yàlla kon loolu yi dañ ciy dégg kon màgg gi nga xam ne julli màgg na ko nekk jëf ji gën ci jëf yi waaye fii hadis bi danañ ci gisee ndekete fonk ay ñaari waajur topp seen ndigal lu rëy la jëf ju màgg la joo xam ne jullit bu nekk war na ko bàyyi xel ndax lépp loo xam ne lu ñuy méngale la ak julli di ko dendale ak jihaad ci yoonu yàlla jëf ju màgg la ndax ku ne xam ne ne jihaad ci yoonu yàlla moom ku ca nekk ba suñu boroom moom la àjjana rek mooy sa wàccuwaay àjjana la suñu boroom di
fa ngay xeppee. loolu nag lu màgg la, lu rëy loo xam ne luñ ko dendaleel kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. màggug julli ñu gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam li mu ci wax ci njariñ yi nga xam ne fonk julli ci waxtu am na ko, ak taxawal julli am na ko. lu baree bari la, waaye bokk na ca julli dafay far ay ñaawteef, ay bàkkaar lu mu rëy rëy boo sàmmonteeg julli mën na la ko faral. abu hurayrata radiallahu anhu wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne julli juróom ak ajjuma ba ca ajjuma ji ca topp ak diggante weeru koor ba weer wa delsi dañuy far ay bàkkaar ya nekk ci seen diggante su fekkee ne nit ki moytu na kabaayir yi, muy bàkkaar yu mag yi nga xam ne moom nit ki bu ko tuubul suñu borom du ko jéggal, mel ne faat bakkan, mel ne jëfandikoo sàngara, lu mel ne njaalo wala yaasu billah ak yeneen bàkkaar yu mag yooyu nga xam ne ku ko def moom fokk nga tuub ko. waaye bàkkaar yi nga xam ne nit ki dana koy def muy ay rëcc-rëcc yi nga xam ne du ko yëg, yooyu nga xam ne bu fonkee julli diggante waxtu ak julleek moroom ja suñ borom mën na ko kafaaral njuumte ak rëcc-rëcc yam fay def. kon alayhi salaatu wassalaam màgg gi julli màgg tax na mu daan ko soññee, daan ci xemem loo jullit ñi ngir ñu fonk ko. mu wax ci ne kon bokk na ci li muy def mooy dana faral nit ki ay bàkkaar diggante julli ak moroom ja. wax ne alsalawaatul xams wal jumaa ila al jumaati wa ramadaanu ila ramadaana mukaffiratun ma baynahunna iza jtunibatil kabairu. kon dana far ay bàkkaar, waaye julli dana doon ak leer ëllëg yowmal qiyaam ci ki nga xam ne da ko fonk. yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne na ngeen bégal ñi nga xam ne dañuy dox fajar jot mu lëndëm tëriis, ñu topp lëndëm gi dem ca jàkka ya, ñooñu na nga leen bégal ci ak leer gu mat sëkk yowmal qiyaama. mu ne bashiril mashaa'ina fi zulami ila al masajidi bin nuuri taammi yowmal qiyaamati. kon julli dem ca jàkka ja waxtu fajar topp lëndëm gi, loola dana jox nit leer yowmal qiyaam. waaye julli yàlla da ciy yëkkati ay daraja, di ci sippi ay ñaawteef. yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na Thawbaan ne ko alayka bi kathrati sujudi fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafaaka allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia. ne ko nanga fonk bari looy sujjóot, mooy bari looy julli, ndax saa boo sujjóotee genn sujjóot yàlla dina la ca yëkkatil daraja, sippil la ca ñaawteef. doo sujjóot mukk ca yàlla sippilu la ca ñaawteef, yëkkatil la ca daraja. julli bokk ci li nga xam ne day tax nit ki ànd ak yonent bi yowmal qiyaam yéeg ca àjjana ya gën a kawe. te jullit bu nekk bokk na ci xemem téefam mu bokk ci way taxe, waaye bokk ña nga xam ne danañ am daraja yi nekk ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. te am na ab saxaabi boo xam ne mooy Rabia ibnu Kaab al aslami radiallahu anhu nee na dama daan fanaan ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. am guddi koo xam ne dama fanaan ak moom, indil ko jumtukaay yi muy jàppe ak yi muy jëfandikoo. bu ma ko indilee mu ne ma ñaanal loo bëgg, laajal loo bëgg, sal mu ne ma laajal. ma ne ko li ma lay ñaan daal wala li may laaj daal mooy yowmal qiyaam ma ànd ak yow àjjana. fa qultu as'aluka murafaqataka fil janna, li ma lay laaj mooy ànd ak yow àjjana.
ne ko awa xayru dalik ndax soxlawoo leneen mu ne ko loolu dong laa soxla huwa daak mu ne ko kon li may jàppale ci sa bopp rek mooy fexeel bari looy julli fa ainni ala nafsika bi kathrati sujud kon nag may jàppale mooy fonk julli ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonku gim fonkoon julli ak nim ci daan soññee ak nim ci daan yare ci ay mbindam foo wëlbatiku gis muy soññee ci julli di ko digle bokk na ci fi muy soññee ci julli naan wajtahidu fi salawaatil xams na ngeen farlu ci julli juróom ne takun lakum nuuran ka nuuri shamsi ëllëg dana doon ci yéen ak leer gu mel ne leerug jant kon mooy li yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon li yonent bi waxoon nag moo gën ci jëf yi it Sëriñ Tuubaa wax na ko waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati mu wax ne waxuma la ngeen bañ a julli waaye bu leen ko yeexe wala tu axiru salaata amda li wacci baaqin laa yulaaqi hamda ci loolu nga xam ne ci la moom lay soññee ci la yaroon taalibe yi ba gis nañ maam Qaadi xasida gam defoon ci murid yi ko doon liggéeyal ca mu tàmbali woon ko mu rabbaw na qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yuzannu maan marda muy wax bañ koy goral melokaan wañ amee woon ca biir liggéey ba te jaa tuddaale ne wa ma axarul awqaata naflan wala farda ne wax ne la mu jiitale ne wa ma rafaul aswaata illa bi zikrihim wa ma axarul awqaata naflan wala farda nee na biñ nekkee ci liggéey bi doo dégg mukk seen kàddu ca fekkul dañuy tudd yàlla dañuy sikkar waaye amul wenn waxtu wu ñuy yeexe du naafila du farata te nam waxe nañ doon liggéeye ak tàngoor waak mettit waak àll bu naqare woon ba gaj gi ak garab yu bari ya da caa boole wane melokaan wañ nekke woon ci sàmm waaye ci fonk julli moo xam naafila la moo xam farata la sëriñ bi daana wax ne nit ki lu mën a nekk bu ko loola doxee digganteem ak julli du jariñu ca loola du jariñ ci julli ga waaye koo xam ne julli dox na sa digganteeg soxla yi da nga jariñ ci julli ga da nga jariñ ca soxla ya man shaghalathu salaatu anil ashyaa'i intafaa bis salaati wa bil ashyaa'i wa man shaghalathu al ashyaa'u anis salaati la tantafiu bil ashyaa'i wala bis salaat kon yàlla ñu suñ boroom jàppale ba ñu sax ci ndigali yàlla yi moytu tereem yi ñu gis yitte gim yittewoo woon julli ci ay jëfam waaye gis nañ ak njabootam yitte jim leen fi bàyyi ya ca bokk na ci yitte ji ya ca gën a fés mooy jumaa ji nga xam ne kenn ku ci nekk def nga ko sa yitte ba ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadil ci jamonoom ñu ci lañ ko ubbi ci 1963 ñu xam bu baax moom it diggam ak julli ñu xam bu baax taxawaay bi mu amoon ci jumaa ji ak bi mu noppee ni mu ko jiitee ak ni mu fonke woon ay jàkka ak tabax ay jàkka kon bisam bi tolloog bisu boo xam ne ci la suñu borom joxe woon julli kon dañuy xam rek ne ab cëram la boo xam ne suñu borom cërale woon na ko waaye mu xamoon ko fonk ko téye woon ko ñu di ko fàttaliku di ñaan suñu borom subhanahu wa taala taas ñu ci barkeem di ñaan ngërëmul yàlla ak leeram dolli ko ci moom ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gim fi bàyyi waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala kii di Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te yokk ak wér ba naal yi nga xam ne mboolem ñi ko jiitu woon naaloon nañ ko ca yéggalewuñ ko suñ boroom yeggale ko ci moom naalaat yeneen yàgg fi lool nu ànd kook moom